bismillah inna waliyallah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila liqaa'illah. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow bala nga wéyal nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi, ñoo ngi woon ci waxtaane as-sadaqa, ci waxtaan wi jiitu muy sarax. waxoon nañ ci lenn ci ay njariñam, solo lii mu am solo moom sadaqa. tey tamit moom lañuy wéyal ngir indil leen lenn ci xeeti sarax yi, maanaam yi nga xam ne jàppe nañ ko mu nekk ab sarax walla mu taxawaayu sarax. bokk yi, ni ñu ko waxe woon rekk, sarax du caagee ni alal joojal rekk joxe ko ngir yàlla, waaye sarax bari na lu ko mën a doon. mën naa nekk ci wax, mën naa nekk ci jëf, mën naa nekk sax ci yéene, loo denc ci sa xol. loolu lépp ndimbalal yàlla la ak yërmandeem, nga xam ne jullit bi mënuta amu lay ci ñàkk a sarxe dara ci bis bi. jaabiru bnu abdillahi radiyallahu taala anhuma nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, kullu maarufin sadaqa. lépp lu baax loo xam ne rekk nit ki dina ko def ba mu wax ko, def na ko bindal ab sarax. kon sarax tënkuwul ci jël alal joxe ko. loolu day soññee rekk ci def lu baax ak di ko wax, ak lépp loo xam ne day jariñ say moroom. tënkuwul tamit ci ne alal ji ngay joxe faaw nga jox ko ab faqiir walla miskin mu soog a doon sarax. déedéet, lépp lu nit kiy jëf yéene cab sarax rekk dana ko ci am. kon def na jàppe ab sarax li nga dépensé jëme ko ci sa bopp, ci sa jëmmi bopp ji. li nga dépensé ci alal tamit jëme ko ci sa njaboot. li nga dépensé ci alal jëme ko ci say soxna, ba ci sax rafetal gi ngay rafetal sa digg ak say jege ñaale ak say bokk. li koy dëggal mooy waxi sallallahu alayhi wa sallam ji mu ne, kullu maarufin sadaqa wa ma anfaqa arrajulu ala nafsihi wa ahlihi kutiba lahu sadaqa. mu ne jépp jëf ju baax walla wax ju baax walla yéene ju rafet ab sarax la. mu teg ci ne li nit ki dépensé ci alal jëme ko ci boppam walla njabootam def na ko bindal ab sarax. loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. sallallahu alayhi wa sallam dolli ca ne, wa ma waqaa bihi almaru irdahu kutiba lahu bihi sadaqa. li nga xam ne tamit nit ki da koo maye ngir sàmm ab deram, maanaam ngir bañ ku yàqub deram, def na ko bindal mu doon ab sarax. ndax am na ñoo xam ne buñ la ñaanee boo leen mayut mën nañoo yàq sab der. kon nag la ngay jël di leen ko jox ngir sàmme ko sab der, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
dañ la koy bindal ab sarax. bokk na ci yi taxawaayu sarax wone lu baax ngir nit ñi jariñu ca ak laabiire sa morom. ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu ma'rufin sadaqa wa daallu ala alxayri ka faa'ilihi. mu ne lépp lu baax lu ñuy jëf baa ñu di ko wax ab sarax la, te ku wone lu baax nag yaa ka ko jëf yéena yam. maanaam wone lu baax bañ di ko jëfe am nga ca yoolu jëfe ga. bokk na ci taxawaayu sarax dajeek aw nit won leen kanam gu leer, muuñ won leen kanam gu tàlli, defal leen lu leen amal njariñ lu mu gàtt-gàtt ak lu mu tuuti. Seydina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam neewoon na woon bul xeeb ci lu baax dara, doonte sax dajeek sa mbokkum jullit won ko kanam gu tàlli. te bul fàtte ne moom sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne kullu ma'rufin sadaqa, lépp lu baax rekk ab sarax la. kon yow mi tàllal sa kanam bi ngay nuyoog sa mbokkum jullit, yow mi muuñ bi ngay nuyoog sa mbokkum jullit, yàlla mi ngi la cay bindal yoolub sarax. li ab sarax di jariñ boroom ëllëg yawmal qiyaam, loolu nga def noonu dina la ko jariñ. bokk na ci yi ñu jàppee sarax nuyu sa mbokkum jullit moo xam ak moo xamut ne ko assalaamu aleykum. bokk na ca dandale luy lore lu nekk ci kaw yoon, lu mel ne bant walla dëkk walla xottu butéel boo xam ne mën naa lor ku fa jaar. bokk na ca seeti ku tawat ak defal ko. bokk na ca ku xamut yoonu fu mu jëm nga tegtal ko. bokk na ca ku aajo woon dimbal ci sa bokki jullit yi nga dimbale ko. bokk na ca ku jaaxle nga xettali ko. yooyu yépp nag daje na ci benn xadiis muy waxe ki fi gën sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane bis bu set lu war la ci jullit bi mu sàkk sarax. ñu ne ko sang bi loolu moom ku ko man? mu ne leen xanaa xamu leen ne nuyu gi ngay nuyu sa mbokkum jullit ne ko assalaamu aleykum sarax la. toppale luy lore ci kaw yoon ba du lor kenn sarax la. seeti ku tawat sarax la. xettali ku jaaxle sarax la. gindi ku xamut fa mu jëm sarax la. daldi koy tënk nag ne lépp lu baax daal muy jëf walla wax sarax la. kon kenn ku ne war ngaa mën a sàkk sarax bés bu set, ndax boo amut alal joo génnee dara loo sarxe ñàkkut lu baax loo mën a def lu taxawaayu sarax. ba ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte sallallahu ala muhammadin benn yoon ab sarax la, day taxawaayu sarax. bokk na ci yiy taxawaayu sarax defar diggante ñaar ñu xuloo walla ñu dogoo, te nga am ci yéene jubóole leen te yàlla rekk tax. bokk na ca laabiire ku xamut ak yee ku sàggan won leen dëgg ak njub. bokk na ca muñ lor ji la nit ñi di teg, di leen jéggal ñaawteef yi ñu lay def walla ñu di la ko wax, di rafet njort ci ñoom te di leen ñaanal aw yiw bañ leen ñaanal lu bon. yooyu bokk na ci yi ñu jàppe ab sarax. kenn nag munta wax lépp ndax bariwaay bi, waaye bokk yi ab sarax ku la gën a jege gën caa yey, muy ci njaboot gi, ci mbokk yi, ci jege ñaal yi. bul jéggi mukk ku ko soxla fi sa wet di ko joxe ji faneen. bokk yi tomb bi
mënuñu koo jeexal moo tax dañ ci yam ak yéen foofu. yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngeen ngi mindeef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.